abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221. gàtt yooyu nag nga xam ne yónnee nañ ma ko da cee am lu ma ci jël lu ma leen wax mu méngoog sama soxla te dinaa ci joxe benn misaal rek ndax lu sori la ci man lu tooyal sama xol la mooy gàtt gi nekk sama gannaaw. kii mbokk yi li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man, gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafete, gis ngeen ni mu toll. kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké yal na ko yàlla yokk wér-gu-yaram, yal nañ ko fi yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn. moo ma jagleel gàtt gii. keroog bi ma sëñ Moustapha woowee dama sëñ Cheikh nee na am na loo xam ne la koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la te mu defoon ko nii daaw duguleet. ma ne ko loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt bi nga xam ne moom lañu fas yéene barkeloo rek ni ko sëñ bi waxee. nii mu ko defee du gulleet, wax naa ko, ndax defaat na ko keroog bañ may agressé ci corniche ba tax ma mujj nekk ci hôpital tëdd fa ay fan doon faju. dafa yónni sëñ Abu jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon, nee ko enveloppe bi ñaan la, ne ko téye. xam naa li may wax nii sax bëggu ko, ndax bëggul ñuy wax ci jëfam. muy woon it lu tooy sama xol keroog may génn ci hôpital ba, ci enveloppe boobu laa sàkkee bi ma defaree sama facture muy 700 et quelques mille ma fayee ko. kon maa ngi koy yokk ñaan, di ñaan sénégalais ñu ñaanal ko ba lépp loo xam ne ay naalam lañ ak ay mbébét yàlla na ko yàlla yombalal. ànd ak nag saa suñu gisee maag moom, su ma demee seeti ko, bu ñu waxtaanee bu may dem su may dugal sama loxo ci poche mu ne ma sa loxo boobu de bu mu génn, ndax yow man maa war a sàkk di la jox, di la jàppale, waaye yow waroo yëkkati di ma jox. kon jërëjëf Mbacké, suñu xol sedd na noonee ñu ko seddalee